94 Walf Sénégal dellu si di leen di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew bi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar ñu ñëw tuuti rek wit feere ci vidéo bu gàtt rek xam nga damay wax ni maanaam am réew buñ ko waree defar ñun ñëpp dañoo war a bokk nday bokk baay di xàccundoo di dóorandoo ñun ñëpp ay sénégalais lañ gis nga régime bi fi nekkoon yàlla leen fi tegoon yàlla leen fi jëlee gis nga régime bii fi nekk tey yàlla leen fi teg léegi pourquoi pas ñu war a defar suñu réew comme yeneen réew yi léegi dañuy bëgg a continuer ci benn rythme ban la maanaam kenn ku ci nekk la loo xamal sa morom rek waxal ko lu bon voilà léegi foofu lañ bëgg a teg mbir mi déedéet am réew nag bu demee ba toll foofu noonu dafay laaj nag wala dafay jot ñu jël ay matukaay parce que toog ci site internet ñu dégg la micro teg la caméra nga wax lu la neex dem sa kër tëdd nelaw lekk say ginaar yomb na trop voilà parce que yaakaar naa ne ay magi jëmm sax bi jaaw yor ay doom voilà ngay jël ay bomb di ko dóor ci kaw nit maanaam ay wax di ko dóor ci kaw nit te la ngay wax bu la yóbbu doo indi preuve voilà léegi ku defati loolu na nga am engagement boo demee foofu na nga teg preuve bu fekkee loolu da ngeen jàpp ne ñii ci leen jëlee ci leen gañee réew mi du loolu déedéet ñii dañoo am ay procès teg ay procès yu wér te leer voilà bu ngeen ñu joxee réew mi da leen def te loolu ñu doon wax noonu ci loolu lañ nekk ba fii may wax ak yow nii ci loolu lañ nekk voilà nit ku nekk kay boo amee engagement jël am réew kay da nga indi ay procès yoo xam ne nii da nga ko imposé ci réew mi voilà léegi nag pourquoi pas procès yooyu noonu ñu war cee wax te procès yi ñoom ci seen jëm bopp doon nañ wax waxi pétrole gaz zircon ak yooyu yëpp nga xam ne mi ngi ci biir dëkk bi nga xam ne xale yi daanaka mën naa ne loolu rek lenn luñ ci exploité rek orienté ci ndaw yi rek Sénégal day avancé ndaw ñi moom buñ xasee am liggéey rek Sénégal day avancé te ñoom ñu ngi ci loolu parce que lépp luñ doon wax ñu ngi koy def voilà léegi pourquoi pas kan léegi yéen ngeen bëgg a ñëw ñii barki démoo Njaay lañ toog ngeen bëgg a ñëw toog ci ay plateau site internet di yàq ñi fi nekk lu mel ni xeme te demagul fenn mais loolu ak réewande la ngeen baal ma ci kàddu gi loolu mag mu toog réew wax lu ko neex xam nga Pa Jaxate mi wax na ne dañ ko arrêté mais wax ju mel ni kay ku ko waxal gor nag wax dëgg yàlla ñu arrêté la parce que moo tooñ dañ maanaam sanction yi sax amul ñii ci Pastef lañ bokk amul ñi bokkuñ ci Pastef sanction yi na daj parce que loolu mooy tax nit ñi mën a nekk nit parce que ab télé wala ab site internet bu ubbee yor ay caméra mag yëppam yor appartement am di éviter ay nit ñooñu bu ñëwee dañoo war a wax ci xam-xam wax ci réew mi fi mu toll ba ñu kenn ko kaas de ba ñu kenn ko wax say soxla ci réew mi mais bu leen attaqué ay nit personnel di leen wax naka su dul noonu loolu baaxul kenn ku ci da nga koy xool sa bopp loolu du xam-xam yu mel noonu bu amee nañu sanctionné site internet boobu noonu bu fekkee yor na licence ak yorul licence nañ tëj site internet boobu noonu wala ñoom ci seen jëmi bopp ñu indi ay preuve lan moo tax ñu éviter façon nit yi dañ jël borom xam-xam yaa ngi fi voilà léegi dañoo bëgg a jël rythme bi rek ba kañ ana borom xam-xam yi